yegg si leen ak jàmm ci seen bii ñuy wax Ndar Fall info Ndar Fall info mooy seen bi ngeen xam ne moo leen topp bépp yëngu-yëngu sëriñ bi ak ndigal lu sëñ bi joxe ñu mën leen koo jottali boo bëggee topp suñu vidéo ana nan ngay def da ngay bës foofu ñu la bindal abonné soo paree nga teg ci bës cloche notification bi mooy waral bépp vidéo buñ dugal nga mën koo jot Ndar Fall info mooy seen bi jaamu seen soxla. melokaanu néew. loolu war a toogee. moom lañ fi war a toogee. am néew kat. du yëngal benn cër. ci kanam way ndund ya. ca kanamu way dund ya. du aaye benn cër tam ci kanam way ndund ya. ca kanamu way dund ya. kon nag bu nee fi kanam sëñ bi di yëkk suñu kàddu. kon ne bu nekkee ci kanamu sëriñ bi di yëkkati suñu kàddu. kàddu ndigal lay doon. waaye bu du kàddu ndigal rek. waaye bu du kàddu ndigal. kàddu mooy la. ndax waroo toog fi kanam sëñ bi. waruñoo toog fi kanamu sëriñ bi. di yëkkati suñuy kàddu. di yëkkati suñu kàddu. wala ñu yëkkati seen benn cër. waaye li ñu bëgg a yëkkatu nag. waaye nag kàddu yi ñuy bëgg a yëkkati. kàddu yu ndigal la. kon nag ci ndigalal sëñ Cheikh Fall maam sëñ Mourou Moustapha Fall. kon ci ndigalul sëriñ Cheikh Fall moom sëñ Mourou Moustapha Fall. ñu gën koo xam ci sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng. muy joxe kàddu. maam Cheikh Ibrahima Fall. sëñ Amdi Fall mu sëñ Modou Benda. nga xam ni mooy jëwriñam. mooy kàddoom. moo yor kàddoom. kàddu yooyu wax itam. xam naa lim tur yi moom. day moom. mën naa indi sax njuumte. wala indi fàtte. waaye boo nee njabootu Cheikh Ibrahima Fall gépp de. kenn desatu. ku meññ sa waajur. ngay ab sët. Cheikh boo xam ne dañoo meññ suñu sara daa sëdd sa maam. ba Cheikh boo xam ne Cheikh la daa sëdd maamam. ci ngay ab sët ne fi. nekk fi. boole nañ ñëpp. nee na boole nañ ñëpp. ndax njabootu Cheikh Fall moom. kenn desatul rek. kon nag ci ndigalal sëñ Amdi Fall mu sëñ Modou Benda. kàddu jëwriñam ji di sëñ Cheikh Fall. ci kàddu jëwriñam ji di sëñ Cheikh Fall. sëñ baa ngi nuyu bokk julli fi teew yëpp. di nuyu bokk taalibe bi yëpp. di njabootu Sëriñ Touba. di njabootu Cheikh Ibrahima Fall. mi ngi leen di nuyu lu bare bare. di leen sant bu baax. waaye di leen sant nag bu baax. di leen gërëm bu baax. ci kaw seen i jëf. ndigal li nga xam ni. Sëriñ Touba moo ko jëloon. teg ko ci loxol Cheikh Ibrahima Fall. mu sëñ Amdi Fall mu sëñ Modou Benda. moom itam mu jël ndigal li. jox ko ñu bokkal Cheikh Fall ñëpp. di fukki kër yëpp ak benn. ak Cheikh Fall yi mu seet maam. li jërëjëf ci ndigal. nee na li jërëjëf ci ndigal. dañ koo def de. dañ koo bànneexoo lool. safoo ko lool. jàpp ko lool. jëfe ko nag. ba ni ko borom ndigal li bëggee woon. ngeen jëfe ko noonu. tey jii kat. nee na tey jii kat. ku jaar ci corniche bi ngeen bàyyi ko. jaar ci marché Ocass bii. jaar ci fee ñuy wax ngelamu ca kàmb ga. ca kàmb ya. dañ xam ne Cheikh Fall moom. àndul Cheikh Fall àndul Sëriñ Touba ci ay wax. àndul Sëriñ Touba ci ay wax. jëf lañu ànde. jëf la ànd Sëriñ Touba. yéen a jëf ji nag. nee na jëf ji nag. seeral ngeen ko. loolu sëñ Abdoulaye Mbacke waxoon sëñ bi de. loolu sëñ Abdoulaye Mbacke waxoon sëriñ bi. ni ko suñ ñaari kër yi de. daa am bañ. kër gi ma nekk. muy kër sëñ Touba. ku toog fi ma toog. war a digle woo. war a tere tere woo. bu ko defee toog fi ma toog de. soo ko defee toog fi ma toog. lekk nga mañu kër sëñ Touba. yéen nag seen kër gi xam nga luy mañam ma. sëñ Modou seen kër googee xam nga luy mañam. Mbacke bëggoon nañu koo xam. sëñ Modou amit ni ko Mbacke bëggoon nañu koo xam. muy ndigal jóge kër sëñ Touba. mënu ko digal bàyyi ko kër sëñ Touba. ñëw kër Cheikh Ibrahima Fall. te jëfewuñ ko. buñ ko defee. lekk ngeen mañum kër Cheikh Fall. waaye yéen day. mbañum kër Cheikh Fall ma day. lekku leen ko tey ji sëñ Fall yi nee na sëñ Amdi Fall Modou mel ne nee na Baye Fall yi jóg lekkuñu ko. na ko sëñ bëgge woon day. nee na ko sëriñ bi bëgge woon. defe ngeen ko ni. nee na defe ngeen ko ni de. cant yi daa mënta ñàkk. cant yi nag
daa mënut ñàkk ci yéen ci lam ngeen di ko dégg ci aw làmmiñ ngeen di ko dégg waaye sëñ bi daa wax ne ndigal lu ne waaye sëñ bi daa wax ni ndigal lu nekk dafa am lu koy booleel dafa am lu koy booleel boole ko ndigal la joxe boole ko ak ndigal la joxe loolu lay tax mu xam ne jëfe nañ ko lay tax mu xam ne jëfe ne ndigal la lam ko booleeloon loolu loolu la du gisati loola la dul gisati mu xam ne kon jëfe nañ la mu waxoon mu xam ne kon lam waxoon jëf nañ ko waaye suñ ko jëfewul nag waaye buñ ko jëfewul loolaay dellu fa moom loola mooy dellu si waat ci sëriñ bi mu xam ne kon jëfewuñ ndigal mu xam ne kon jëfewul ndigal la waaye yéen fi ngeen toll tey jii waaye ñu ne fii ñu toll tey sëñ Tuubaa mi digaloon ndigal li sëriñ Tuubaa mi digle woon ndigal li ak seeram mi ko digaloon ak Seex Ibra Faal mi ko digaloon tey jii xam nañ ni tey jii xam nañ ni lañ bëggoon defal ngeen ko lan bëggoon Baay Faal def nañ ko yéen tam xam ngeen tey jii yéen tamit na ngeen xam ne tey jii seenu bëgg seenu bëgg sëñ Tuubaa seera defal leen ko sëriñ Tuubaa Seex Ibra Faal defal na leen bu baax ko kon nan rafetal suñu njort bu baax fekk noonu la ay baax a baax feddali suñu laxasaay bu baax a baax di am li na lu moom nee na leen amul lu dul moom muy sëriñ bi muy sëriñ bi doon ko jàpp bu baax rek ñu gën ko jàpp bu baax ak taalibe bi moom ak taalibe bi moom du lu ñuy wax du lu ñuy wax luy jëf la lu ñuy jëf la boo ko jëfee ba noppi nag soo ko jëfee ba noppi mën ngaa bàyyi sa bopp rek ki nga jëfaloon man ngaa bàyyi sa bopp ak ki nga jëfe loolu jottali ay cant ak ngërëmam mu jottali la ay cant ak ngërëmam kon cant yi ñuy jox sëñ mbooloo mi ñu bokkal liggéey bi kon cant yii muy jottali mbooloo mi ñu bokkaloon liggéey bi du samay kàddu de nee na du ay kàddoom de moom sëñ Fallu du mag fii itam magu fii de rawuma fii itam rawul fii mu toog de gënuma fii itam fii mu toog it nee na gënu fi ndigal du ma la fi waxee ndigal rek la fay waxee kon nag sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng sëriñ Cheikh Ndiaye Mbeng mi ngi jotali kàddu yi Cheikh Moustapha Fall mi ngi jotali kàddu yi Cheikh Modou Moustapha Fall mii toog sëñ Amdi Fall mu sëñ Modou Benn di Cheikh Amdi Fall moom sëñ Modou Benn Fall maam sëñ bi daal ñoo xolam sedd na guy nee na sëñ bi daal xolam sedd na guy sant na leen lu bëree bëree bëri sant na leen lu bëree bëree bëri gërëm na leen itam gërëm na leen itam ndigal nag loolu ci doon wut nee na ndigal li nag loolu lañ ci doon wut gërëmal sëñ bi lañ ci doon wut ngërëmu sëñ bi lañ ci doon wut ak xolam bu set ak xolam bu set loolu mooy mën a tax loolu mooy mën a tax liñ ci bëgg nu itam liñ ci bëgg ñu itam nu am ko ci ñu am ko ci kon sëñ bi nee na fu waay mën a ne kon sëñ bi nee na fu waay mën a nekk sa yaakaar na ci Cheikh Ibra Fall te sa yaakaar nekk ci Cheikh Ibra Fall nga ne ci penc mii nga nekk ci penc mii wala nga ne ci dëkk bii wala nga nekk ci dëkk bi wala nga ne ci réew mi wala nga nekk ci réew mi wala nga ne ci bitim réew wala nga nekk bitim réew sëñ bi nee na xolam sedd na guy ci yéen sëñ bi nee na xolam sedd na guy ci yéen sant na leen bu baax a baax a baax sant na leen bu baax a baax gërëm na leen bu baax gërëm na leen bu baax gën a yaakaar ni nee na bu kenn yaakaar ni lii agsiwul ci yow lii ñuy wax ak siwul ci yow xanaa ku jëful dara rek xanaa ku ci jëflu woon dara rek waaye lu ci waay jëf day waaye koo xam ne yaa ngi dégg wax ji ci jëful ci ngaa rafet njort ci ni wan ngaa rafet njort ci ni sëñ bi li ñu wax maa tax mu koy wax sëñ bi lii mooy wax lu maa tax mu di ko wax waaw sëñ bi daal sant na bu baax sëñ bi daal sant na bu baax gërëm na bu baax gërëm na bu baax ñu ngi sant nag nee na ñu ngi sant nag ak bopp bi ñi nga xam ni rakk boppam yi nga xam ni ñoo bokk Cheikh Ibra Fall moom ñoom ñoo bokk Cheikh Ibra Fall te bi ndigal a ñëwee mu tabal ko ci ñoom te bi ndigal li ñëwee mu tàbbal ko ci ñoom waaw sëñ Modou Moustapha Fall Cheikh Modou Moustapha Fall njabootam ak njabootam sëñ Cheikh Fall mii Serigne Cheikh Fall mi ñu doon tudd ñoo Cheikh Ndiaye Mbeng ñu koy wax Serigne Cheikh Ndiaye Mbeng moo nekk ci boppu kër ga kon nee na mi ngi sant njabootu Cheikh Modou Moustapha Fall gépp ak ñi bokk Cheikh Moustapha Fall di sant sëñ Cheikh Cokke Fall di sant it Serigne Cheikh Cokke Fall ak mboolem njabootu sëñ Mbacke Fall ak mboolem njabootu Serigne Mbacke Fall ak ñi bokkal sëñ Mbacke Fall ñëpp ak ñi bokk Serigne Mbacke Fall gépp góor ñi ak jigéen ñi mag ak ndaw di sant Serigne Abdou Rokhaya Fall moom Serigne Mamar Talla Fall ak mboolem njabootu Serigne Mor Talla Fall ak mboolem ku bokk ci kër ga rek di sant nag Serigne Amdi Fall moom Cheikh Serigne Assane Fall naar ko sax ñu di ko wooye Serigne Amdi Khady Fall sëñ baa ngi koy sant bu baax a baax ak mboolem ñu bokk Serigne Assane Fall ak mboolem njaboot gépp Serigne Cheikh Fall Mbawar moom Serigne Amdi Fall Mbawar Serigne Cheikh Fall Mbawar ak mboolem njaboot Serigne Amdi Fall Mbawar bi sëñ baa ngi leen di jottali ay cant ak ngërëm ak mboolem njaboot ga ak murid yëpp Serigne Talla Fall moom sëñ Ibrahima Fall Ndar moom maam Cheikh Ibrahima Fall sëñ Talla sëñ baa ngi leen di jottali ay cant ak ngërëm ak mboolem njaboot sëñ Ibrahima Fall Ndar yëpp di sant góor ak jigéen mag ña ak ndaw Serigne Cheikh Ngounda Fall moom maam Saliou Fall caatu maam Cheikh Ibrahima Fall ma Serigne Cheikh Ngounda sëñ baa ngi leen di jottali ay cant yu ànd ak ngërëm ak mboolem njabootu maam Saliou Fall bi topp sa ginnaaw ak njaboot yëpp ak góor ñëpp ak jigéen ñëpp di sant seen famille Fall moom sëñ Abdou Sakkour Fall sàkk yaay de ko sax
sëñ Sakko Fall sëñ baa ngi sant ñëpp sëñ Fall di gërëm ñëpp sëñ Assane Fall sëriñ Assane Fall moom maam Saliou Fall moom maam Saliou Fall ca Daaru Xafoor dara ko Cheikh Ibra Fall nga xam ne maam Gunda Fall mooy Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall it mooy maam Saliou Fall sëñ Assane Fall nag tey moo fa nekk sëñ bi nee na mi ngi lay sant yaa ngi mboolem ñëwati maam Saliou Fall góor ak jigéen mag ak ndaw ak murid yëpp sëñ baa ngi sant nag ñi nga xam ni Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Ibrahima Fall moo seexaloon seeni maam ñoom ñëpp a ngi fi teew sëñ baa ngi sant mbooleem ñi Cheikh Ibrahima Fall te mënul seeni maam muy seex si nee na sëñ mi ngi ñëw sëñ daam mboolem seex si ànd na Cheikh Ibrahima Fall lan yoroon jàllaat ko fa joxoon ko seeni maam njaboot ga ànd na mbooloo ma lépp ñëw wu si sëñ Amdi Fall mu mel ba li sëñ Amdi Fall bëgg lépp sëriñ Aliou Fall moom sëriñ Talla Yacine Fall moom sëñ Basirou Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall sëñ Bada sëñ baa ngi lay jottali ay cant yu ànd ak gërëm yaa ngi mboolem ñi nga bokkal Cheikh Basirou Fall bokkal ñoom it sëñ Mortala Fall nee na taxawaay rafet na lool nee na desulul fenn kon sëñ bi nee na cant yi day soo gisee ñu bañ a leen tur yi bañ a fàtte fàttewu kenn da ngay bañ a juum rek waaye sëñ Amdi Fall nee na fii mu toog fàttewu kenn moom nee na ñëpp ñu ngi ci am xelam ñu ngi ci ab dënnam ñëpp ñu ngi ci xolam li sëñ Tuubaa indi woon ci moom mii nag mu jox leen ko ba ngeen dégg ko nee na jëfe ngeen ko na nga ko bëgg woon kon xolam seet na guy sëriñ Cheikh Fall borom digal moom sëñ Cheikh Fall bàyyi boobu sëñ Fall kooku boo ko waxee mooy yow yaay moom ak taaw yëpp kon sëñ Cheikh Fall digal koo xam ne Cheikh Modou Moustapha Fall sa maam la nga ànd ak ñoom ñi nga xam ne ñoo jotale kàddu yi nga ànd ak ñoom ñi nga xam ne ñoo jotale kàddu yi ak sëriñ Cheikh Ndigal moom nga xam ne ak sëriñ Cheikh Fall Ndigal moom nga xam ni taxawaay bi ku ne gis na ko taxawaay bi di sëñam bi ñun ñu toog fi yow ñëpp gis nañ ko bu xëyee suba nee na bi ñu xëyee ci suba fa la ñëpp wàcc bàyyi ko fa la ñëpp wàcc bàyyi ko fa ba jant soo ba jant bi so mu dem fanaani ba suba mu xëyaat nee na mu xëyaat jàmbaar la ci liggéey bi lool nee na jàmbaar la ci liggéey bi lool sëñ Daam Soxna taxaw na ci lool gis nga ko jàpp na ci lool nee na sëñ Cheikh Ndigal jàpp na ci liggéey bi waaye ku tudd daal ak ku tuddul waaye sëñ Fallilu nee na kun tudd ak kun tuddul moom sëñ bi daal mi ngi leen xamal ni sëñ Amdi Fall mi koy wax loo mi ngi leen xamal ni la doon lu bëggam defal ngeen ko nee na def bëggu sëñ bi nag ci la suñu borom di jaar def suñu bëgg def nañ la mu bëggoon ginnaaw def nañ li sëñ bi bëggoon liñ bëggoon sëñ bi defal nañu ko liñ bëggoon sëñ bi defal nañu ko aajo yëpp sëñ faj na ko aajo yëpp sëñ Fall mi ngi ni toog sëñ am léegi dégg nee na aajo yëpp sëñ Amdi Fall nee na faj na nee na bàkkaar yi fi mu daane woon sëñ Amdi Fall nee na tàggu na ko bàkkaar nee na jéggal nañu ak wér dina am ak xéwal kon nee na mi ngi ñaanal fan bu gudd sëñ Daam Soxna wàndu ko biir sëñ Daam Soxna ak xéwal ñu ne gaañ ba li bëgg lépp ñu mën ko di ko defal waxtu wu nekk nee na wax ji moom mën naa bañ a gudd ndax jërëjëf moom ak merci ñaari baat yooyu sëñ Daam yaakaar naa ku la koy wax du la mere tubaab du wax mukk merci comme sëñ Daam jàng na tubaab du wax mukk comme mere merci ab liggéeykatu yàlla itam kenn du ko ne jërëjëf di ko ca mere kon daal suñu xolam sedd na guyu ñu tam suñu xol dana sedd guyu nee na ñun tamit suñu xol dana sedd guyu Cheikh Fall leen amul looy moom nag leen amul nag lu may moom muy baatum ndigal bi daa ko yeesalaat rek nee na sëñ baa ngi ko yeesalaat nan ko gën a jàpp suñu ndigalu tey jii day wan na nu ni Sëñ Tuubaa bëgg lu ne li Sëñ Tuubaa bëgg lu ne Cheikh Rafal mën na ko te dina ko def ndigal nañ ci kanam loo xam ne nag ndigal lu fi yàgg la de kon Sëñ Tuubaa moo ko digaloon Cheikh Rafal loo xam ne Sëñ Tuubaa moo ko digaloon Cheikh Rafal bàyyi ko ci loxoy waajur yi bàyyi ko ci loxol waajur yi loxoy mag ñi loxoy mag ñi ci
Cheikh Moussa Fall mii di sëñ Modou Mbène. ba ci Cheikh Moussa Fall mii di sëñ Modou Mbène. mu yore liggéey bi. mu yore liggéey bi. muy weeru koor wi ni jëm. muy weeru koor wi ni jëm. weeru koor bi ñëw na. weeru koor wi nag agsi na. waaw mel na ni du waruñoo bett nag. mel na ni waruñoo bett de. bettuñu. ndax fukki weer ak ñaar. ndax fukki weer ak ñaar. desu ko am mukk. desu ko am mukk. loolu di la bett. loolu di la bett. te koo dégg ma sama ngénte li damaa bett. te koo dégg mu naan sama ngénte li damaa bett. sama ngénte li damaa bett. sama ngénte li damaa bett sëñ daam. da nga amul xarum tudd rek. da nga am xarum tudd rek. da nga ko amul rek. da nga koo amul. waaye ku amul xarum tudd. waaye ku am xarum tudd. sa ngénte waru laa bett. sa ngénte waru laa bett. ndax juróom-ñeenti weer. ndax juróom-ñeenti weer. nga ànd koog nit. nga ànd koog nit. mu yor loo xam ne dana mës a ñëw. mu yor loo xam ne dina mës a ñëw bu ko yàlla dogalee. mu agsi. nga naan dama bett. nga naan damaa bett. loolu ñàkk a jekku la. loolu ñàkk a jekku la. waaw kon nag ñun tam weeru koor bii. kon ñun tam ñun Baye Fall weeru koor wi. waruñoo bett. waruñoo bett de. ndax fukki weer ak ñaar la. ndax fukki weer la ak ñaar. te bis bu nga dégg ko ci ngénte. te bis bu nekk nga dégg ko ci ngénte. gis ku ci amul dëj. gis ku ci amul dëj. gis ku amul ceet. gis ku ci amul ceet. rey ca ay nag mbaa ay xar. gis ku ci amul màggal rey ca ay nag mbaa ay xar. lu nga def ko ca. lu nekk nga def ca bis ba. weeru koor bii nga xam ne. weeru koor bii nga xam ne nag ñun. mooy sunu dund. mooy sunu dund ñun Baye Fall. di sunu koom. mu di sunu koom. di sunu alal. di sunu alal. waruñoo bett. waruñoo bett mukk. nan ko waajal bu baax. nan leen waajal koor gi. weeru koor bu ma sa ñëw. weeru koor bu ma sa ñëw nag. loo ci ak jàmm. ñu àgg ca jàmm. yàlla ko yu fa waxa. yàlla ko wéer yu fa xoo. buñ ci àggee. buñ ca àggee. li ko sëñ bëggee. li ko sëriñ Amdi Fall bëggee. yàlla nañ ko ni mën a. yàlla nañ ko ni mën a ñun ñëpp. defal ko ak bëggam. defal ko nag ak bëggam. loolu nañ ko ñaanal. loolu nañ ko ñaanal. mu ñaanal ko murid yëpp. moom it mu ñaanal ko murid yëpp. murid yi fi teew yëpp nag. murid yi fi teew yëpp nag. ñu fawaat seenu bëgg. ñoo fabaat seenu bëgg. ak seen yéene. ak seen yéene. ak seenu ñaan. ak seenu ñaan. ak seenu cant. ak seenu cant. di ko jëmale ci Cheikh Moustapha mii toog. di ko jëmale ci Cheikh Moustapha mii toog. muy sëriñ Amdi Fall moom sëriñ Modou Mbène Fall. ñaan sa borom gën na ko fee bàyyil. gaa ñaa sant ñu ngi ñaan nga yàgg fi. te wér. ñu ngi ñaan nga wér. ba li mu bëgg lépp. ba li nga bëgg lépp. ba ko defal maam ji baax ja. ba ko defal sa maam ji baax ja. ba ko defal sëñ Touba. ba ko defal sëñ Touba. mu defe ko ne kawe nga defe ko ne kawe sa njort Fall. ànd ko murid yëpp. ànd ko murid yëpp. waaw di ñaanal sa ngam ba nag. di ñaanal nag sa sang ba. Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké. Cheikh Mamadou Mountakha borom Touba Xaadimu Rasuul. sama borom gën ko fee bàyyi. suñu borom duñ ko fee bàyyi. ban naa li ñaanal maam yëpp. ban naa li ñaanal maam yëpp. fas ko yéene liggéeyal lislaam. fas ko yéene liggéeyal lislaam. suñu borom bàyyi ko fi. suñu borom bàyyi ko fi. mu def ko na mu ko bëggee. ba mu defee ko na mu ko bëggee. te ànd ko noonu murid te yëpp. ànd ko ñun murid yëpp. waaw sëñ Abdou Karim Mbacké di. sëñ Abdou Karim Mbacké Fallilu. moom sëñ Fallilu. moom sëñ Fallu. ñu koy wax makaarimul axlaaq. ñu koy wax makaarimul axlaaq. xam ne ku ne dégg na aw turam. nga xam ne ku nekk dégg na aw turam. waaye nag defe naa liggéey bi. waaye defe naa liggéey bii. ku ne gis na ci jëfam. ku ne gis na ci jëfam. jëf ci mel noo xam ne. jëf ci mel noo xam ni. rafet lool. nee na rafet lool. rëy lool. rëy lool. lépp nag. nee na lépp nag. te dafa tax mu koy def. Cheikh Dafa sa maam moo tax ma ko def. kon baa ngi seeral ni. kon sëñ baa ngi séeréer ni. sëñ Abdou Karim Mbacké liggéey. sëñ Abdou Karim Mbacké liggéey bi ak si na. sëñ Abdou Mbacké mi sëñ Fallu. sëñ Abibou Mbacké Nuuru Daarayni Touba ca kanam. nga xam ne mooy Nuuru Daarayni Touba ci kanam. nga xam ne mooy Nuuru Daarayni Touba ca kanam. ah Touba ca kanam di. fekkoon nañ Touba na ci kanam de. bu fekkoon nañ ñoom Touba dem kanam. waaye wane nañ ko nag. waaye ñoom day dañoo ñëw wane ko. wane nañ Touba moo ne ci kanam. wane na ni Touba moo nekk ca kanam. ndax seen jëf ji ñu jëf ci liggéey bii day. ndax sëñ Amdi Nuuru Daarayni Touba ca kanam seen jëf ji ñu jëf ci liggéey bii. ñëw na ñëw seen i jëmm. wane nañ seen i jëmm. ñëw na ñëw seen i jëmm. ñëw nañ ak seen i jëmm. ñëw ak seen i matériel. ñëw ak seen i matériel. ñëw ak seen doole. ñëw ak seen doole. ñëw ak seen wërsëg. ñëw ak seen wërsëg. ànd ak ñun ci liggéey bi nag. ànd ak ñun ñëpp ci liggéey bi. ba màgg fii tey. ba liggéey bi ak si fii mooy si. kon sëñ Abdou Fall nee na. kon sëñ Amdi Fall nee na. waa Touba ca kanam. waa Touba ca kanam. sëñ baa ngi leen jot ci cant. sëñ baa ngi leen di jottali ay cant. yu ànd ak ngërëm. yu ànd ak ngërëm. jëmi Serigne Fall. nee na moom ngi jëm Seex Ibrahima Fall. li ma waxoon léegi rek. nee li mu waxoon léegi. ni bu mu tuddee ay tur. ni bu ma tuddee ay tur. bi ñàkk ma fàtte. nee du ñàkk ma fàtte. baa ma juum. baa ma juum. waaye njabootu Serigne Fall gi moom. waaye njabootu Seex Fall gi moom ku ko wax. moom ngay génn tur. nee na kenn génn tur. sëñ Cheikh Bintou Fall. Serigne Cheikh Bintou Fall moom sëñ Mourad Baye. moom bu ma tuddee bàyyam bii toog. nee na bu tuddee bàyyam bii toog. tudd magam yi toog. tudd magam yi toog. kon war naa xam ne mi ngi seen biir. kon war naa xam ne mi ngi seen biir. fàttewuñ ko. fàttewuñ ko de. te jëm bu teewee nag. jëm bu teewee. day si wuti mbubb di ko natt. dee si wut ay mbubb di ko natt. te moom mi ngi nii teew. ci sëñ Cheikh Bintou gi nii toog. jëfam ci yoon wi. jëfam ci yoon wi. ak liggéey maam ji. ak liggéey maamam bii. ku ne gis na ko. ku ne gis nga ko. jëf moom. jëf moom. ki ko jëf. ki ko jëf.
soo ko iñaanee moo ko moom sëñ Cheikh Bintou soo ko yéenee moo ko moom soo ko yéenee moo ko moom ndax jënd la jënd bokkut ak may bokkut ak may bokkut ak abal li nga jënd moom li nga jënd nag yaa ko moom kenn mënu ko nangu waaye li la abal nag mbaa ñu may la ko suñ la meree mas na ko nangu baa ñu weddi ko waaye jënd moom kenn mënu ci dara te lim yor da koo jënd kon nag sëñ bi daal nu ngi jéglu ci kàddu yi sëñ Fallou nee na mi ngi tuub di jéglu ci kàddu yi di sant murid yëpp nag nee na mi ngi sant nag bokki muritam yëpp ñun kat nekkoon nañ ci waar yi nee na moom day nekkoon na ca waar wa di gis murid yi seen jëf ak seen pëstéef gis seen pëstéef ak seenu bëgg ak seenu nangu nga xam ne moom liggéey bee dem ba jeex waaye ñoom duñ jeex mukk waxtu ñu xëyee rek waxtu mu xëyee dañuy gën a bëgg li sëñ bëgg ñu man ko ba defal ko rek kon nag nee na noo ngi lay seereel ni ñun ñi nekkoon nañu ci liggéey bi seen jëf ji ñu doon jëf ba ñu ko fay nee na ba ñu ku leen ko fay ñoom mën kii waaw ndax xam nañ ni def nañ li sëñ Tuubaa bëggoon def li Seex Fall bëggoon kon nag ñoo ngi lay ñaan daraje sa maam ju baax ja ci daraje sa maam ju baax ja ak sangam ba aaji murid yi fi teew yëpp fajal aaji yëpp fa bu kenn ñàkkati dara xanaa lu muy ñàkk day mooy lu ko digalul rek waaye ndigal daal lu muy jëriñ lu ne nee na lu muy jëriñ lu ne ñoo ñaan saafara defal na ko ñoo ngi ñaan suñu borom mu defal ñu ko saxal ñu ca saxal ñu ca fa barkeb Sëriñ Tuubaa barkeb Sëriñ Tuubaa ne jërë ngeen jëf waxal sëñ Daam waaw waxal sëñ Daam ñu déglu tuuti dafa am loo xam ni ci sëñ Daam Sow la jaar mooy ndaw bi sëñ Daam la yónni mooy dem ci kilifa ñëpp sëñ Daam mu dindi ñëpp jëf di ko ci waay joxoon na ko Seex Fall mu ngi toog sëñ Daam a ngi ni toog di sëriñ Amdi Fall moom sëriñ Modou Mbenda waaw sëriñ Amdi nag waaw mi ngi nii toog waaw jataay bii waaw moo ko sakkul boppam ndax moo waxal boppam ni naa yëgal mboolem njaboot gi nga xam ne ñoo newoon ci ndigal lii ko sëñ Tuubaa digal te def ko nii ko sëñ Tuubaa bëggee naa leen wax ñoom ñëpp ne leen lii ak bëggam mooy ñoom ñëpp ñu maase teew fi kanamam loolu sëriñ bee ko waxoon moo ngi wax sëñ Fall léegi de ñu yaatal ko si murid yëpp lam sa jublu ak lam bëgg nag moo ko xam dëgg la waaye xam nañ ni njariñ rekk lay doon incha allah kon sëriñ bi mi ngi jottali ay cant ak ay gërëm du ma si dellu sëriñ Fallu di jëwriñu sëriñ bi wax na lépp mboolem li nga xam ne moo doon kàddu yi sëriñ Cheikh Ndiaye Mbeng mi nga xam ne mooy jëwriñu sëriñ Amdi Fall mu sëriñ Modou Mbenda sëriñ Fallu yàlla guddal saw fat te wéral say cër amiin liggéey bii taxawu nga ko taxawaay boo xam ne taxawaay bu bat sëkk la ànd ko mboolem say rakk waaye jiital mboolem ñi nga xam ne ay kilifa la say kilifa la muy ñu fi teewal di sëriñ bi tuddee sëriñ Fallu seere ko waaye lu mat si seere ndax sëriñ bi danoo jàppoon yónni ñu si mboolem ñii nga xam ne ñoom la bokkal maam Cheikh Ibrahima Fall te mu nawloo leen lool mu fonk leen lool muy ñi nga xam ne sëriñ Fallu lim na leen kenn ku si déggul turam ni ko sëriñ Fallu waxee ne lim dafa jafe waaye kenn ku ne yëg na ni ndigal lu fi mas a wàcce rek sëriñ bi sàkk na ay ndaw yónni leen si kenn ku ne muy bundu kër bu ne xamal ne leen ndigal rot na fi te ndigal li nun noo ko bokk kon dañ koy ànd rek jëfe ko ni ko sëñ Tuubaa diglee kon kenn ku ne yëg nga sa bopp ci liggéey bi nga xam ne sëriñ Amdi Fall jiite na ko moo tax cant yi ak ngërëm yi gannaaw bi sëriñ bi santee Cheikh Modou Mountakha mi nga xam ne moo ko jox ndigal te moom ndigal jëfe ko wax na ni moo ko fi indi te moo ko fi bàyyi mu koy ñaanal fan mu gudd ak wér yàlla dëgëral ay cëram ba mu mottali ay yéeneem dafa see tegoon di sant njabootu sëñ Tuubaa gi
ndax ku sant sëñ Tuubaa sant ak njaboot ñoom ñëpp si taxawaay bi sëriñ Fallu am na lu mu si lim waaye la sa topp mooy sant njabootu boppam gii muy njabootu maam Cheikh Ibra Fall nga xam ne tey jii kër Cheikh Ibra Fall la ñuy wax waaye waxuñu kër kenn fii Cheikh Ibra Fall moo fi teew njabootu Cheikh Ibra Fall moo fi teew ndax ñii fi teew bokk Cheikh Ibra amu si kenn koo xam ne yaa tànn na bokk ak maam Cheikh bokk si maam Cheikh Ibra Fall kenn ku ne sama borom si coobareem la la boolee si maam Cheikh Ibra kon loolu dundal ko fonk ko nangu dogalu sunu borom la te moom la Serigne Amdi Fall doxal waaye si la ko njabootu Cheikh Ibra Fall gépp nag wuy si muy ànd bi nga xam ne sunu borom moo leen ko boole ñu war koo ànd te dara waru see yàq dara waru see xëy xam naa lu si mata di ndaw si ñu ndaw yi ñu yebal waaye moom mat na sëkk ndax lu mu war a def rek mi ngi koy def waaye lu mu war a wax mi ngi koy wax kon sëriñ bi sëriñ baa ngi leen di sant sëriñ baa ngi leen di gërëm sëriñ baa ngi leen di ñaanal mboolem yéen ñi mu bokkal maam Cheikh Ibrahima Fall sëriñ Fallu lim na ko dugg si dellu si sëriñ baa ngi sant noonu mu ko waxee mboolem ñii nga xam ne sëñ Tuubaa daa gërëmoon seen maam Cheikh Ibrahima Fall daa gërëmoon seen i baay wala mu gërëm seen i wajur wala mu gërëm seen i maam wala ku bokk si njabootu Cheikh Ibrahima Fall gërëm leen te ñu leen di tudde ay cheikh ñoom ñëpp ànd nañ ànd ak sëriñ bi si liggéey bi def ko na ko sëriñ bi bëgg sëriñ baa ngi sant taalibe yëpp góor ak jigéen mag ak ndaw si li weesu ak fii nu toll ak lii nga xam ne lépp jëfal nañ ko sëñ Tuubaa dafay mel ne ndigal lii nu bàyyi koo tey bu nu ko seetloo ndigal lu jafe la de bu ma see amit bariwul waaye nii ko njabootu gi taxawoo ba mu àgg ba mel ni ko sëriñ bi ni gënal sëriñ bi loola moo tax sëriñ bi sakku ñun ñëpp ñu ñëw teew fi kanamam mu xool ñu bëti yërmande mu ñaanal ñu mu sant nu mu gërëm ñu loolu la sëriñ Fall wax léegi kon ñun cant yi nga xam ne moom la ñu jottali day cant jëm si ñi nga xam ne ñoom danoo am ab taxawaay si ndigal li nga xam ne sëriñ bi jotal la muy ñi nga xam ne ñëpp ba ñu déggee ndigal te xam ni war nañ see am wala ab cër bu nu si dox ñoom ñëpp taxaw nañ ngir liggéey bi ñu bay si seenu lacc ba liggéey bi mel ni ko sëriñ bi bëgg loolu bokk na si ni ko sëriñ bi lime sëriñ Abibu Mbakke mi jiite Touba si kanam sëriñ bi tudd na ko sant ko si taxawaay bi mu am sant ko si yitte ji mu am si liggéey bi sant ko si yëg gi mu yëg ni Cheikh Ibra Fall ñag kër sëñ Tuubaa gii Cheikh Ibra Fall kese la sëñ Tuubaa tànn ngir mu waggar ko ngir mu sàmm ko ngir mu téye sëriñ Abibu keroog bi ndigal li rotee sëriñ bi yabal nu sëriñ Fall nu dem fa moom ba nu eggee dafa wax ni nu ko sëriñ bi bëggee ma ne ko sëriñ bi de daa bëgg taxawaay yu ñu ci war a am nu am ko waaye dafa waxoon ni du yëkkati dara loo xam ne ndigal lu jóge kër sëñ Tuubaa ñëw fi moom te dikkul yëgalu la ko ba nga yëg ko ndax xam na sa yitte ak sa taxawaay si ndigal yi di jóge kër sëñ Tuubaa ñëw kër Cheikh Ibra Fall mu ne ma fas naa yéene kuréel gi nga xam ne moom laa jiite muy Touba si kanam lépp lu fi nekk si jumtuwaay dinaa ko si teg si loxol sëñ Amdi Fall muy sëñ Modou Mbène daal di tànn Serigne Mbaye Sylla nii di sab jarbaat boole kook man Mame Mbaye Sylla ne ko mboolem matériel bu nekk Touba si kanam te Serigne Amdi Fall soxla ko na ngeen ko génne dem teg ko si loxol Serigne Amdi te ngeen ànd ak moom liggéey bi ba mu àgg ñoom ñoo ñuy njëkk a xëy ñoo ñuy mujj a wàcc dëgg la waaye yëmul si loola sëñ Fallu Serigne Abibu dafa see boole daal di santaane lu jël gasoil bu doy sëkk bu ma ko seetee lim nu dox si gasoil mat na juróom-ñaari junniy litre yi gasoil yoo xam ne ñoo ko dindi si Touba si kanam teg ko sunu loxo ñu di ko def si camion yi nga xam ne ñoo doon liggéey mbooleem machine bu fa ne muy pelle mécanique wala muy camion wala muy gradeur wala muy compacteur lépp mu ne na dem sa liggéey bu Cheikh Ibra Fall ba bi nga xamante ne bii kàmb yi tudd nañ ko te ñu war koo manq dafa daal di woo ay techniciens ñu bàyyi ko Ndakaaru ñëw bañ demee seet dikk ne ko li ñu war a def mooy placer fa ay machine ñu commencé manq ndox mi
diggante bii Baye Fall di nekk ci corniche bi bala noo àggal fekk ndox mi jeex wala mu wàññi ko bu baax a baax. noonee lañ ko defee àllarba ja si lañ indi mbooleem machine yi nga xam ne ñoo fa nekkoon di manque ndox mi. si lañ ko placé alxames lañ tàmbalee manque. ñu tàmbali liggéey bi àjjuma ñëw ci corniche bi. bañ demee ñetti fan ba ñeent am jëwriñ yu fa dem bañ demee xool ni machines yi dañ ñu ngi pompé bu baax a baax waaye ndox mi dayo bi dafa bari dafa rëy te jàpp nañ ni suñu continuer si machines yi rek dinañ àggal liggéey bii dikk sa kamb ya te duñ fekk ndox ma jeex si lañu xalaate ni nañ wuti ay waxtaan ak ñi nga xam ne ñooy machine camion yi yore yi citerne yi manque foos sëriñ Mohamed Diop Murit ànd ak sëriñ Cheikh mu sëriñ Abdou Latif ñoo woo ci sama kanam ki nga xam ne moo jiite mbooleem camion benn yi nga xam ne ñooy manque ndox xamal ko yitte ji ñoomit ñu daal ne bis suba danañ xëy bu soobee yàlla te nan ko waxee woon lañ ko defee am fa ñaari fan yoo xam ne génne nañ fa lu mat ñeenti téeméeri camion ak juróom-ñetti fukk yoo xam ne manque nañ ko ci ndox génne ko dem tuure ko góor kon ñooñu sëriñ bi ñu jar a sant la te loolu liggéey bi sëñ Abibu la ba ñuy def loolee fekk na amoon nañ xalaat it waxtaan ak camion benn yi nga xam ne ñoo war a sëkk kàmb gi ñu xam ne li ko war a sëkk du ay caaxaan waaye lu ko jiitu ki ñuy wax Serigne Mbaye Diouf tey taalibe Serigne Cheikh Bintou Fall mii te nekk ci Enan Chine société bi ñuy wax Enan Chine keroog bi préfet wootee te ma dem fa dinaa egsi ci préfet dafa wax ni moom de fee ñuy gas ñoom tàmbali seen liggéey bee muy PK9 te ñu tàmbalee gas fas na yéene lépp luñ fa gas danañ ko teg def ci camion ñëw sotti ci kàmb gi ba bañ leen fay fekk ci te noonee na ko defee góor liggéey boobu yi bala maa egg ci camion benn yi ma wax ci taxawaayu sous-préfet bii bu Ndaam ñu koy wax Xadim Diagne micro Xadim Diagne woo ko Cheikhouna Diagne kii dafa fay complètement Cheikhouna Diagne naa yoroon téléphone ko mën a woo Cheikhouna Diagne wax leen jottali leen ko léegi bëgg a borom fil bi moom la waroon jox waaw gaaw a jeex kenn xew ma dal moom muy yéen baax na damay lii moo ko yàq waaye ñii buñ leen lim ma ne liñ daj fee moo gën a métti ñi si kii mu fexe lim leen rek nga ëllëg tax sëriñ bi woo sëriñ bi wax moom bi ñu ñuy jubbatee fii àllarba sëriñ ma moo ne ma dama bëgg boo ma ko mayee bu subaa nga ñëw fi ndax damaa bëgg woo mboolem service technique yi nekk ci dëkk bi te nga xam ne liggéey bii war nañ see tabbal seenu loxo wala am nañ ci wàll ma dajale leen fii ndax liggéeyu Seex ca Tuubaa bii mu sant Seex Faal ñëpp dañ see war a tàbb loolu sëriñ bi sant ko moom moo ko def ci coobare boppam keroog ba ma demee sa jotaay ba fekk naa fa commissaire bii nekk Jant mu woo ko fekk naa fa ki jiite waa UCG muy mbalit mi fekk naa fa ñi Enan Chine fekk naa fa gendarmerie fekk naa fa waa presse fekk naa fa waa mairie muy commune bu Touba ñi Abdoulaye Ka yebaloon kenn ku ne si ñoom ak Sénélec kenn ku ne si ñoom Babacar Mar jël kaddu ne leen ndigal lii sëñ Touba sant Cheikh Ibrahima Fall ndun ñi ne si dëkk bii dañ see war a jàpp ba Cheikh Fall am si ndam te bëgg naa yéen ñëpp ngeen jàpp si kenn ku ne jël fa engagement Sénélec moo njëkk jël engagement keroog sa suba ga la xëy mbooleem courant bu ne woon ci corniche bi mu dindi ko coupé bi contrôle bu ñu waroon a dindi rek mu dem dindi bi ñoom ñëpp kenn ku ne police gendarmerie kenn ku ne am taxawaay bu mat sëkk boo xam ne buñ teewee ci kanam sëriñ bi faw ñu seere ndax lépp sëñ Tuubaa Cheikh Fall la ñu ko jox ak maire commune bi yebal si ay ndaw wax ni moom liggéey bi moom la waroon mu def ko
kon taxawaay yi si war a am yëpp moom la war daal may wax ne ma lépp luy matériel bu mairie am dinaa ko indi lu ma amul wax te ngeen soxla ko wax leen ma ko mu luye ko indi góor jox ma camion yam yoroon yëpp boole si dotation gasoil boo xam ne xaw ma lim ba du mu toll kon kooku tamit am na si taxawaay bu mat sëkk waa UCG mooy ñi yor mbalit mi te di ko saytu si dëkk bi mbooleem lu toll ni fii si mbalit ñoom lañ ko jox ñu yóbbu ko fële traité ko sa seen dépôt ko ñu ngi fii si jataay bi teew nañ fii si jataay waa Touba si kanam wax naa ko léegi ñu ngi fii si jataay waaye waxaat ko wax naa waa benn camion benn suuf yi keroog sëriñ bi ñu liggéeyee bis bu njëkk ba la leen ñaanoon nu may ko nu xëy yenn si suba ba ngoon biñ demee ba ngoon ñu am 1/5 si liñ soxla 1/5 ñu ñëw di leen sant ak di leen gërëm ngir nu dellu ba bis bu nu ko mënatee rek nu del si waat ba ma sàkkoo si ñoom ne leen li ñuy sàkkoo bëgg a xam mooy ngeen wax nu rek bis bu ngeen mën a del si waat ndax mbooloo mi moom mënuñu leen fee téye te yéen it gannaaw yéen may ngeen nu bis bii tëj seen i kàmb tëj seen i kër ni ngeen ko baaxoo woon nu ne nag dañ leen di yolomal nag ba yéen ngeen seet nu ngeen ko mënewaat ngeen ñëw àggale liggéeyu Sëñ Tuubaa bii ñu ne ñu may leen nu gisee bàyyi seet kanam ak yoon ñu dem fee gisee daal di dellu si daal di wax ne noonu day li ñu jàpp mooy fasuñu yéenee jóg si kamb yii te kamb gi fii si la ilaha illallah danañ tëj suñuy kër mboolem kamb bu ne diggante Njaareem Bambey Touba danañ ko tëj oto bu fa ne danañ la indi nga nekk si liggéey bi ba liggéey bi ak kenn ku ne xam ne buñ amoon taxawaay boobu liggéey kamb yi ak dafa dem xam ne du yegg mukk aw góor te wonkuñu jàmbatuñu laajuñu dara lu dul boole si jël seenu ñàkk di si def ñooñu may seere sëñ Fallu seen taxawaay ñu ngi fii sëriñ bee sàkk woon ne ñoom nañ ñëw ba jàkkaarloo moom ñoom camion benn yi bàyyi seex kan ànd naa ak ñoom ñu ñëw seen jëwriñ yi sëriñ bi waxoon nañu ñëw ba jàkkaarloo moom loolu sëñ bee sàkk woon si ñoom dëgg la kon faaw ma seere ko si ñoom li ci doon ko sëriñ bi wax na ko sëriñ Abdou Karim keroog ba liggéey bi tàmbalee ak tey la tàmbali di togg ay ñam téeméeri bool ak ñaar fukk par bis di ko togg di ko indi bis bu yàlla sax loxo Cheikh Moussa Fall wala lu mu di ko séddale si bëri aw góor boole si sant waa këram yëpp ne leen dem leen sa liggéey Cheikh Fall boobu ñoo koy ànd bis bu set kenn mënu ko ñàkk sant dëgg la fa kooku amul kenn waaw góor kooku ñi si doon ko mooy ñeneen ñi nga xam ñëpp jàpp nañ ci démb doon naa wax ne ku mel ne Mbaye Touré bi ko Mamadou Diop wooyee di ko laaj ay camion ci liggéey bi waaw fekk na amul ay benn nekk ko fi ay remorque la yónnee ne na dañ seen mën la ilaha illallah aw góor doomu jar naa sant Amadou Gaye yónnee na fi ay matériel ay camion ak ay pelle mécanique aw góor ak gone yu nangu ñoo xam ne ñoo ko yor ñu taxaw liggéey bi taxaw bu rafet boo xam ne lu ñu leen sant lu def ko kon ñooñu kenn mën leen a ñàkk sant dëgg la ñooñu xam naa bu wéyee day damay juum waaye presse bi ñi nga xam ne ñooy taskati xibaar yi ñoo si doon ko liggéey bi ñu ngi nii de lu mel rek taskati xibaar yi ñoo ko mel noonu sëñ daal ñu ngi nii taxaw ñoo ko taxaw ñu ngi nii taxawaay boo xamante ne bii dañ joxe nañ information juste ndax sa jël benn gën la amoon ay sooxe waaye sooxe yëpp ñoom ñi nga xam ne ñooy presse te doon presse responsable ñoom ñoo wëlbatiku taxaw tem ba ndigalu sëñ bi fu mu àgg fu ñu ci toll rek ñu leeral ko ba mu leer nañ ñi ba mu rek yëpp xam ko ñu ko sëñ bi ñu ko sëñ bi bëgg sëriñ bi sëriñ Cheikh Dial Seck sëriñ Cheikh Dial Seck moom dafa sant ak njabootam ne leen dem ne ànd ak sëñ bi ñu liggéey ba mu jeex ak njabootam ñu ngi woon si biir mbooloo mi ak ñoom liggéey bi Cheikh Diop a ngi nii toog ñun sëriñ bi bari na ñoo xam ne sa taalibe bi nga xam xafaal oto ñu nekk gànnaar bi jub liggéey ci liggéey mi ngi nii toog mi ngi nii toog bàyyi ma xafaal am na ko daal sax waaye dana ko kenn tudd ndax si liggéey Cheikh Fall ma daale te bu ñëpp demoon ba mu fee man dama fi des wéeru liggéey kon sëñ baa ngi sant ñëpp góor sëñ baa ngi gërëm ñëpp góor sëñ baa ngi ñaanal ñëpp ndax digg lii kat la sëñ la Cheikh Fall waxoon sa carrière ba sa gësum raay ba man moom laa wax démb dama ne liggéey la boo xam ne ku ko yónni woon sa soxla ku ñëwee sa borom kër waaw waaye ku ko yónni sa surga ku ñëwee sa jàkk waaw ku ko yónni sa taalibe ku ñëwee sa sëkk waaw góor
ndigal lu mel nii kenn mosu fee gis musta am waaye ni ngeen ko taxawoo ba mel nii kenn mosu koo teg jërëjëf te bu amee bu loolu amee njabootu Cheikh Fall gi rek ñoo ma defal jëwriñam yii ak ñoom ñii nekk ci seen kanam jiitu ci liggéey di yenn si waar yi ñoom ñii ñoo taxaw ba lépp am lépp sot kon sëriñ bi nee na ngi sant ñëpp mi ngi gërëm ñëpp mi ngi ñaanal loolu ko sëriñ Fall bi waxee fii bi ñëw amatul bakkaar seen daggoo ba bakkaar képp ku ñëw fii képp ku jàpp ci sa kër yi sa aajo dafa ñu àddina ak Allah